dalle nak jam sen andak sen chaîne youtube tass info djey amati na ci li nga xamne modi ci talibi manam ci dembe dekk bi ben wata gu jige na fele ci dagana mom mo déraper wo dug ci saran ci mboy gi lu maté ñi juroom ci ay nit ñoo ci ñak sen bakkan ci sasi ak lu bele bari ci ñoo xamanteni amena ci ay gañu gañu ñi nga xamanteni ñoo di ndawi sapeur pompier téw nañ fa ngeen defal ci war ñi nga xamanteni ci ñoo di ndawi police ñi ngi xaar la nga xamanteni modi senu liggey ngir xam la waral mbir mu démé nonu ci enquête yi nga xamanteni war nañ ko ci amal ci l'accident bobu.